di leen indil nag ay rubrique yu bokkul société religion environnement people reportage de proximité interview pêche wàllum napp la transport politique culture musique sport ak yeneen nag. bismillahi rahmaani rahim mbokki Sénégal ak àdduna fépp fu fi waay mën a nekk ñu ngi lay wax yàlla na la suñu borom defal jàmm. segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba lu ñoroti mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulillah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel waaw mbokk yi bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne mooy cosaan ak Ibrahima Seck taalif àllarba bu jot su fukki waxtu ak ñaar jotee jàpp fukki waxtu ak ñett saa su ne noonu lañ koy defee nag duñ si wet benn yoon di ci dalal suñuy gan tey nag ñu ngi am Jabel Gaye ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi Jabel asalaamaaleykum. aleykum salaam Ibrahima Seck ñoo ngi lay nuyu di nuyu seen waa groupe bi yëpp di leen remercier ci invitation bi. jërëjëf. di wax ni yal na yàlla jëmale seen kàddu bi yal na ko yàlla gën a yëkkati ca kaw. amiin amiin amiin. maa ngi. bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatan min lisaani yasfahu xawli mbokki Sénégal ak àdduna fépp fu fi waay mën a nekk ñu ngi lay wax yàlla na la suñu borom defal jàmm segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba luñ yoroti mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fu ñu mën a toll di sant naan alhamdulillah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel waaw mbokk yi bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne mooy cosaan ak Ibrahima Seck taalif àllarba bu jot su waxtu wi jotee saa su ne noonu lañ koy defee di ci ànd ak suñuy gan di ko am ak yéen si seen télévision bu mag bi seen kàddu tey nag ñu ngi am suñu gan gi ñu ngi koy tuddee Serigne Mbacke Touré Barikalla ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi Serigne Mbacke asalaamaaleykum ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Ibrahim ñu ngi lay nuyu bu baax. di la siyaare di la jox sa wàccuwaay di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom yàggal ko te mu wér. amiin waaye noonu la ñuy ñaanale sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. amiin waaye di ñaanal sëriñ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا mbokki Sénégal ak àdduna fépp fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen wax yàlla leen sunu borom defal jàmm segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba luñ yoroti mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulillah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe
yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe amiin yaa rabbi. yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñépp la ñu waxaaleel amiin. waa mbokk yi bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne cosaan ak Ibrahima Seck taalif moo tàmbaleeti àllarba bu jot su fukki waxtu ak ñaar jotee jàpp fukki waxtu ak ñett saa su ne noonu lañ koy defee di ci dalal sunuy gan tey nag ñu fas yéene waxtaan ci koor ñu dalal sunu mbokk mu baax mii di Cheikh Ahmed Tidiane Diop ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi ak waa seen kàddu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim summa qaal ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ñi ngi ndokkeel ñëpp di leen ziyaare ci bés bu tedd bi comme ñu ko suñ sëriñ waxee rek Ibrahima Seck ci émission bi ñu war a rotal mu war a nekk njëriñ rek ñeewal àddina bi yëpp muy émission seen kàddu ñu ngi nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àdduna ku si nekk fa nga nekk ñu ngi lay wax yàlla na la suñu borom defal jàmm segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla nu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla barkeel suñuy mbir ba lu ñu yorati mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fu ñu jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fu ñu mën a toll di sant naan alhamdulilah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu nga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki fexeem ku ne amin ku ko dégg na ne amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel waa mbokk yi bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne seen émission bu mag bi moo tàmbaleeti àllarba bu jot su fukki waxtu ak ñaar jotee jàpp fukki waxtu ak ñett waaye nag duñ ci wét benn yoon dañ ciy ànd ak suñuy invité tey nag maa ngi am si sama ndeyjoor Miisu Diouf Faye di am si sama càmmoñ Badara Sall kon ñu jox Badara Sall kàddu gi mu nuyoo Badara Sall asalaamaaleykum ñu ngi lay dalal jàmm. aleykum salaam yaa Ibrahima auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salma tasliman Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la fay nuyoo di fay nuyoo bisu di ñaan yàlla na yàlla def jàmm yàlla na ñu yàlla dimbali. amin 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 waaw ma jox Miisu Faye kàddu gi moom tamit mu nuyoo. bisimilah Ibrahima nuyu naa la. di nuyu sama papa bu ma fekk di nuyu téléspectateurs yëpp. bismillahi rahmaani rahim mbokki Sénégal ak àdduna fépp fi waay mën a nekk ñu ngi lay wax yàlla na suñu borom defal jàmm segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba nu yorati mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fu ñu jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fu ñu mën a toll di sant naan alhamdulilah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bii ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel waaw mbokk yi bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne cosaan ak Ibrahima Seck taalif moo tàmbaleeti àllarba bu jot su fukki waxtu ak ñaar jotee jàpp fukki waxtu ak ñett saa su ne noonu lañ koy defee da ci dalal sunuy gan fii si seen télévision bu mag bi di seen kàddu tey nag ñu ngi am Ouz Kane Ousmane Kane ñu gën koo xam ci Ouz Kane di ab artiste rappeur
Ousse Kane ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm bisimilah. waaw ñu ngi lay fay Ibrahima di nuyu waa kër gi yëpp si waa seen kàddu bon maa ngi nuyu aussi waa studio bul weddi xam nga di nuyu Bilal yi Met Flavor suñu grand guitariste fa nekk ak Cheikh Diop yi yéen ñëpp bàyyi ma kenn. bii seen kaddu point sn la muy gën a waxtaane bokk na ca nag wàllum kaw ga wàllum mbéy mi la sàmm gi ak yeneen ak yeneen dama ne la seen kaddu de waaw mi ngi. bismillahi rahmaani rahim mbokki Sénégal mbokki àdduna fépp fu fi waay mën a nekk ñu ngi lay wax yàlla na la sunu borom defal jàmm. segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm. yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba luñ yorati mu toll ni jamaa. leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa. yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo. yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulilah. yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe. yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njëriñ ba ñuy mën di waxe. yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe. yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe. yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la ñu waxaaleel. waaw mbokk yi bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne cosaan ak Ibrahima Seck taalif moo tàmbalete àllarba bu jot su fukki waxtu ak ñaar jotee jàpp fukki waxtu ak ñett saa su ne noonu lañ koy defee di dalal suñuy gan tey nag ñu ñuy dalal artiste musicien ñu koy wax Petit Mbagnick ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo Petit Mbagnick asalaamaaleykum. waaleykum salaam mon frère maa ngi wax asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna man Petit seen doom seen sët seen xarit maa ngi leen di jox nuyoo kenn ku ci nekk fi nga nekk fekk naa la ko jox la suma loxo.